دنيا سرن كلك تمودي يالي خير الورى وما كدن كجالي ويلا يبو أحمد المكي دلس يبو أحمد المكي عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu mbokki jullit yëpp di sant lool ci barab bi ñu toog tey fas yéene waxtaane kuy yàlla may hayba may ko daraja ci lislaam muy koo xamante ne ki dañu war a jàng ci moom lu bari muy Cheikh Ibrahima Mbacke ñu gën ko xam ci Maam Thierno Birahim borom Daarul Monti muy koo xamante ni kii ginnaaw xar baax yi ak moxjisaat yi jaar-jaaram dafa lu mat a bàyyi xel la ndax ni mu àndeek sëñ Touba ànd bu jafe la ni mu àndeek sëñ Touba ak jagle la ni ko sëriñ Touba yare ak jagle la ni ko sëñ Touba jàngal ak jagle la wàcc gi ko fi sëñ Touba wàccoon ak njabootamit lam ci jëf ak jagle la ba noppi nag mu am melokaanu boppam yàlla jox ko jikko yi nga xam ne bépp taalibe war nañ la koy wax nga di ko fàttaliku ndax ku ne xam na li ko booleeg sëñ Touba ndax Maam Thierno Birahim listixaar la woon ci sëñ Touba sunu borom a ko xamal ne ko moom bu ganee jamono bu dee góor li nga bëgg lépp di nga ko am kon foofu rek war nañoo xam ne ñëpp amel nañ ko ci njukkal ndax listixaar la ci sëñ Touba ba noppi bi mu ganee jamono it dégg ngeen li ci sëñ Touba def wax nañ ne am na ñu ne sëñ Touba ne wër na néeg bi mu nekk ak soxna Faati Isa bi mu ganee jamono ñeen fukki guddi di jàng alxuraan nga xam ne guddi gu ne day wër néeg bi di jàng alxuraan ginnaaw ba mu ko defalee yu siiw yooyu nga xam nañ ne dafa wax ne kii di jëkk naa ci seytaane ci moom lañ jëkk dégg ko sëñ Touba wax loolu ci moom ba mu ganee jamono sëriñ bi da ko defal li ñëpp xam ne kii de cërëm yi jëkk naa ci seytaane dana fi nekk ba jóge fi du mooy yàlla ci cërëm yi muy misaal mu doy waar ba noppi sëñ Touba ku ne xam na ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko royee yemul rek ci sunna yi ñu xam daf ko roy ba ci taarix roy ko ba ci deret roy ko ba ci jukko roy ko ci melu yëpp melu yi gën a xóot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba daf ko donn yonent yëpp ndax boo seetloo yonent yàlla Muusa ni mu ñaane woon yàlla Haaruna jàppale ko ci liggéey bi Haaruna rakkam jàppale ko ci liggéey bi Haaruna axi ushdud bihi azri dégg ngeen alquran wax ko sun borom ne ko sa nashuddu aduduka bi axika danañ dëgëral sa përgu ndeyjoor ci sa frère bii di Haaruna sëñ Touba doon naat loolu wëlbatiku doon naat Seydina Aliou ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax gis nañ ne ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niiw na ku ñu wax ne wàcc na ci bàmmeel nangu ko rob ko ndey Seydina Aliou la ñu mës a dégg ne moo ko def ba mu wàccee ci bàmmeel bi tamit dafa wax ne yàlla maa ngi lay ñaan ci xàq ji ma am ak àq gi nga xam ne moom la yonent yëpp am ci yow kii sama ndey la moo ma yar yàlla nag ma rus ci moom sëñ Touba it loolee da ko delloosiwaat ci soxna Faati Isa ndax Maam Thierno Birahim boo bëggee xam mbiram fokk nga tudd soxna Faati Isa moom mu doon misaal ci jigéen ñi ndax soxna Jaara sun borom da ko fayee soxna Faati Isa fayee ko soxna Faati Anta fayee ko ñu mel ni Maam Seynabu Njaay soxna Faati Isa nag ku ne xam na ne tawhid ji mu amoon ci sëñ Touba ak ba mu koy jox boppam boobu jox ko bopp xewul ku ne xam na ni ci moment yi gën a cruciaux ci yonent bi ci yoon wi nga xam ne ñëpp dañoo demoon ba jaaxle moom moo dindi pas-pas bi xamal nit ñi ne sëñ Touba jógewu fi te booba tubaab bi dañ daan def li ñuy wax diversion yónnee ne sëñ Touba jóge na fi di seet ndax yoon wi day tas daa bokkoon ci seeni xeex nit ñi xamuñu ne woon looloo taxoon tubaab yi wax ko maanaam bëggoon yoon wi bu ñëpp xamee ne sëñ Touba laxu na rek ñëpp dem bàyyi Maam Thierno ak Maam Thierno la mu muñ ca loola yi tamit loolu ñëpp xam nañ ko ci njaboot ak lam ca daj ndax fanaan na biti fanaan na ci taw fanaan na ci ngelaw am nañu ne sax fanaan na cim sàq ak waa kër sëñ Touba yi ndax dem cib dëkk
amul fu mu fanaan mu lal grand boubam doomi sëñ Tuubaa yi tëdd ci mu ne ci biti kon kooku sacrifice yi mu def ci yoonu sëñ Tuubaa def ko ci lislaam def ko ci xam-xam lu mat a bàyyi xel la soxna Faati Isa nag sëriñ bi ba mu koy robit ca Jolof ndax dafa sëñ bi da ko woo ngan am na ñu wax ne sax daf leen ne maa ngi seeti sama doom ju baax ja waaye xam naa duma dellu si ndax moo ma noonu maa lay dugal ci bàmmeel te dellu si na ba sëriñ bi ñëwee Jolof diggante ba yeewi ko ni am na ñu wax ne ngan nga sax da ko ganale ba yeewi ko ba mu dem ca diggante bi la soxna si soppiku génnatul dëkk ba noppalu dajeeg sëñ bi dugg ci biir àll bi ñu daan ne nañ ko toppatoo rek diggante bi sëñ bi ñëw ginnaaw gi la am ku ne man de ak seen naa kuy ñëw ndeke sëñ Tuubaa la mu tàllal loxo bi yëkkati ko ci kaw ne abal leen ba bàmmeel bi ba mu dikkee la ko toppatoo rob ko ne man de def naa la ma waxoon xam nga da ko noonu maa lay dugal ci bàmmeel waaye nag ragal na fu jar ragal de muy bàmmeel loolu la ci sëñ Tuubaa teg am na ci diggante borom daaru ak sëñ Tuubaa loo xam ne xam gi mu xam sëñ Tuubaa kenn xameewu ko noonu ndax mooy sëñ Tuubaa ko lépp moo tax sëñ Tuubaa ko tudd sëñ Tuubaa ko taxaw moo ko jàngal moo ko yar moo ko tërbiye moo ko defal lépp moom daray kenn nekkul ci Ceerno lépp sëñ Tuubaa la am na bés sëñ Tuubaa daal di wax ne dama bëgg ñu wutal ma ay seng yoo dafa ne na ngeen mu wutal ay seng yoo xam ne ku jaar ci biti du gis biir kër gi bi mu ko waxee nag sëñ Matar Samba Diop daal di ne maam Thierno kon nu ñuy def maam Thierno ne ko waxul loolu moo ma yar jublu ci ay seng dafa bëggatuloo am njaboot ci sëñ Basiru gi la bëgg a yem kii man maa xam waxinam loolu lay wax naan ku jaar ci mbedd bu mu gis biir kër gi soxna yi lay wax buñ fi ñëwati buñ fi andeeti kenn maam Thierno ne sëñ Matar Samba jax réew nga nañ waxtaan bu ñu waxtaanee ñu seet ñi fi nar a ñëw andi leen fi ndax bu dul loolu du njaboot ñi daal di waxtaan ma sëñ Matar Samba Diop waxtaan ak maam Thierno Birahim ñuy xool di xool ba jàpp ay tur biñ jàppee tur yooyu bi nga xamante ne bi ñëw nañ ci sëriñ bi maam Thierno ñëw sukk ci sëriñ bi mu ne ko lu mu doonoon mu ne ko dafa am ñuñ bëggoon dem mu ñëw ci kër gi mu ne ko ñan ngeen xalaat maam Thierno génne liste bi ñu bind sëñ bi jóg daal di génne beneen kayit ne ko kii de xool ko moo kayit googu ñuy benn mu ne ko ñii ba ma nekkee ci géej gi la ma sama borom boole woon ak ñoom li maam Thierno tànn kenn nit yokku ci kenn wàññiku ci te sëñ bi waxu ko moo tax muy wax naan sëñ Tuubaa moom doom yu mag yi maa leen yar waaye ñi ci des moom maay seen baay ndax man maa tax ñu am kon kooku cër bi mu am ci sëñ Tuubaa doonul lu kenn di natable ñu bari xamuñu ne nag Cheikh Ibra Fall mës na ko gane ji Daaru Musti waaye ba mu ñëwee daf ne bu leen ko wutal buntu maam Thierno dindi leen seng yëpp ñu ne ko dañuy xeddi kër gi mu ne waaw na lépp deñ nañ ko banoon bu demee ñu delloo ko ñu ne ko lu tax mu ne kooku amul aw yoon fu mu jaar yoon la loolu moo tax xam nga loolu moo andi digganteem la dëggal seen diggante moo andi maam Mariama Sëy muy nga xam ne mooy ndeyu sëñ Ousmane Mbacké Cheikh Ibra Fall la ko yar soxna Penda Ndiaye Jóoba ko yar ci njaarim ñu joxoon ko sëñ Touba woo maam Thierno jox ko ci ndigalu maam Thierno sëñ Touba ko ci ndigalu sëñ Touba kon digganteem seen diggante ñoom ñaar mas na maa dégg Baye Cheikh Fall xataa ba mu ne ànd na mag sëñ Touba ñu jiitle mu summi dàllam sëñ Touba summi ay dàllam ne ma jël dàll yi te bariwuma lu ma gis muy dox tànku neen ne ma jël dàll yi def tuuti mu ne ma tegal ma teg dàll yi mu solaat ko ne ma xam nga lu tax ma def lii ma ne ko déedéet Baye Cheikh xataa ba moo ko nettali te lu wér la lii may wax ma ne ko déedéet mu ne ko dañoo romb alxuraan suñu borom ne ma wormaal ko mu ne ko alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko Thierno moomu ñu romb bi ma koy romb leen suñu borom ne ma yaa ngi romb alxuraan kon nag defar nit ba mu doon jëmmi alxuraan loolu moom moo jafe mën ngaa defar nit nag ba mu jub mën ngaa defar nit ba mu baax lépp mën nga ko def xanaa xamuloo ne borom daaru ci njëlbeen nit ñi dañuy def noonu jàmb sëñ Tuubaa jënd la xamuñu woon ne rakkam la
bu masaan jaar fenn ànd ak moom sant ko sëñ bi war ci fas wi muy dox yor der bi yor satala gi nit ñi dañ naan ah Modou Mbacké de jaar na fi sànq ak jaamam boobu dañoo defe ne du ko jënd lu sëñ bi mas di def mu ngi tëdd ci suuf ak ci der bi toog tëdd moo daan defal lépp sëñ boobu sëñ bi gisul kenn lépp moo ko daan defal sëñ bi moo daan dem yónnent moo daan yelwaanali sëñ bi ci jamono yu jëkk ya moo daan yelwaanali sëñ bi ñuy dund boobu sëñ bi da ko daa wax naa ko del dem ci kër yi nga xam ne ay way ñàkk lañu bul dem ci ñi am benn bés nag am fu mu dem ci kër ñoo xam ne dañoo am xéewal maanaam ñàkk nañu sax waaye keroog yàlla da leen a may xéewal ñu ànde yëf yi xaw a soppi ko nag sëñ Tuubaa ne ko Ceerno waxuma la woon ne bul dem ci kër ñi am mu ne ko li nga ma wax rek laa def defuma li nga ma waxul nee na keroog sëñ bi sax da ko fitnaal ba ne ko lu tax muy dem ci kër ñi am mu ne ko boo ma doon reyit li nga def ci man mooy du ma wax lu dul dëgg waaye defuma loo ma santul sëñ Tuubaa ne ko kon xam naa ne fi mu ne noon bi danañ ma yóbbu danaa fa yàgg waaye jikko ji xam naa ne dana tax lu ma la téyeloo di nga ko téye ba ma agsi kon nag ci gàttal loolu mooy borom Daaru Muxti exemple la ci njàmbaar ku ne xam na loolu exemple la ci doylu exemple la ci fit loo mas a wax mu ne alhamdulillah foofu jullit di àgg ba ñu ne yàlla lu mu dogal lu neex ak lu naqari dalay neex moom foofu la doon dund moom nga tàgge ko nit ak nga yëgal ko ku gane jamono loolu la yemalaan benn baat la ci teg alhamdulillah waaw kon nag mérite boobu mu am moo tax murit yëpp war ko delloo njukkal ndax am na lum nu defal loo xam ne li kenn ku fi nekkoon kenn ku fi nekkoon doo ko mënee ni mu ko mënee ndax sëñ Tuubaa nee na ko bu ma del nii ma la wàccee njaboot gi ni nga ko yore bu ma fi nekkoon du ma ko mënee noonu kon xamu ñun ñëpp la ko defal amul murit bu ko amul njukkal ci loolu waaw kon nag yàlla nañu yàlla taas ci barkeem te defal na ko nu muy royukaay boo xam ne duñ ko fàtte mukk te ñaan yàlla njabootam gi suñ borom yokk seen kàttan ñi fi jot a jóge mu yokk seeni leer te taas ñu ci barkeem asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu